waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo Ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu téeméer bi ak ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci ragal yàlla ñu xamle woon ne lu gaaw la ci jox nit ki mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala borom bi bu xamee ne jaamam bii de ragal na ko da koy bàyyi xel ba loolooy tax sax bàkkaar ya da koy bàyyi ngir ragal borom bi loola da ko cay bëgge ñu jotoon cee joxe ay misaal ci ay xadiis yu ci rot loola ragal googu muy ragal borom bi sax day àgg ci ne jaam bi bu fekkee ne dafa nar a jëf dara ci li ko yàlla aaye muy ab bàkkaar mu daal di fàttali ko yàlla daal di koy bàyyi ngir yàlla jëfam jooju yàlla daf ko ci bindal tuyaaba loolu Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ne yàlla day nee na lii moom la ñu tudde xadis qudsi mooy xadis boo xam ne yonent bee koy nettali jëlee ko ci borom bi yàlla day nee na te fekk du doon alquran loolu moom la ñu tudde xadis qudsi bu dee alquran la kooku moom du tudd xadis waaye bu fekkee ne bokkul ci alquran loolu moom la ñu tudde xadis qudsi nee na yàlla nee na iza arada abdi an ya'mala sayyi'atan fala taktubuha alayhi hatta ya'malaha nee na sama jaam day bu fekkee ne dafa bëgg a def ab bàkkaar bu leen ko bindal mbate mu def ko fa in amilaha faktubuha bi misliha nee na bu fekkee ne jëfe na ko dem na def bàkkaar booba na ngeen ko bindal lu ni mel maanaam bindal leen ko benn bàkkaar bu dee ne benn yoon la ko jëfe wa in tarakaha min ajli faktubuha lahu hasana bu fekkee nag maa tax mu bàyyi ko na ngeen ko bindal li ak tuyaaba kon bàyyi gi bu fekkee ne yàllaa tax maam nekkul ne ragal mbindee fa tax wala ragal lu la ciy fekk waaye danga ko bàyyi ngir yàlla nara def bàkkaar xalaat ko mu jàng nga jékki-jékki bàyyi ko ngir yàlla da la ciy bindal tuyaaba ci beneen xadis mu ne innama tarakaha min jarraaya maanaam di tax mu bàyyi ko moo di ne man borom bi maa tax mu bàyyi ko looloo tax nañ ko bindal tuyaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne man xaafa adlaj wa man adlaja balagal manzil nee na koo xam ne day dafa ragal mooy ragal yàlla ragal googa day tax nag mu sóobu yoonu alaxira adlaja mooy
dox ci commencement guddi gi moom la ñu tuddee àddalaj ki nga xam ne day tukki day profité guddi gi di dox ngir balaa bëccëg ga fekk sori na nee na nag koo xam ne ragal na jàpp ne dana taseeg borom bi loolu da koy waral mu sóobu nag yoonu àllaaxira ji di jéem a dox di dem ci jëf ay jëf yu baax nee na nag képp koo xam ne sóobu na yoon way dem kooka dana jot këram maanaam dana jot wàccuwaay ba fi ne ni kuy tukki di dem rek guddi gi nga daal ci dagg lu bare bari bu bëccëg gi nga àggale bu yàggee rek nga àgg fa nga jëm mu ne ala inna silata allahi gaaliya ala inna silata allahi aljanna mu ne marchandise yàlla mi daa seer de marchandise yàlla mooy àjjana kon nag ku ko bëgg a jënd na nga xam ne prix bu cher nga koy jënde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne ab jullit di bu xamoon la nekk fa yàlla ci xeeti mbugal kon ñëpp maam danañ ragal ba kenn du xemmeem àjjana maanaam ñëpp dañ foog ne kon àjjana moom kenn du fa mën a dem ndax mbugal mu tar daan ne ab yéefarit bu xamoon la nekk fa yàlla ci yërmandeem kon àjjana kenn du ca naagu kon ñaar yëpp yàlla lim ci yor dafa bari ba nga xam ne ko boo ko xamoon da nga jóg boo xamee la nekk ci ca moom ci mbugal mu tar dana tax da nga def lépp effort pour mucc ca waaye boo xamee la nekk ca moom ca ay tuyaaba ak yërmande da nga def lépp effort pour mën caa dugg kon ku la gën a ragal yàlla rek moo la gën a moytu mbugalum borom bi tabaraka wa taala loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne yàlla daf ko daan wan yenn mbir yi mu di ko gis comme daf koy wan léeg-léeg ñi ñuy mbugal ci seeni bàmmeel mu xam ko wala dara léeg-léeg da daan toll xaala yoo xam ne sax maanaam day nekk ci xaala bu doy waar daal ndax yenn yu mu gis yoo xam ne moo ko tiidloo ba daan àgg di wax sax ni law taalamuuna ma aalam la daxittum qalilan wala bakaytum kathiran nee na bu fekkoon ne xam ngeen li may xam kon di tuuti ngeen di ree di jooy lu bari ci beneen xadis boo xam ne saxaaba bi dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xutba bim xutba mu ne dañ ma gaaral àjjana ak sawara tey li ma gis ci aw yiw aku ay musuma koo gis maanaam yiw bu bari bu koy woo xam ne ci waa àjjana ak ay wu bari woo xam ne ca waa sawara daan ne bu ngeen xamoon li ma xam kon ne tuuti ngeen di ree tey jooy lu bari saxaaba bi netti na nee na keroog saxaaba yi giseesul bis bu gën a tar ci ñoom booba bis ñoom ñëpp dañoo muur seen bopp yi di jooy jooy yoo xam ne jooy yu yëkkatiku la yu am ak kàddu loola la ko waral mooy xam mbugalu yàlla nam mettee ak nam tare fi mu ne nii ku la gën a xam lan mooy mbugalu yàlla ak ndaka la tare bàmmeel la fa nit di daj te dara tegu ko lu dul mooy yàlla moo la mën a gën a bàyyi xel borom bi tabaraka wa taala te loola boo ko bëggee xam foo koy xamee mooy jàng alquran ak sunna li ci nekk ci nettali mbir yooya mbir yu bare bare bari la loola boo ko xamee dëgg mooy tax nag nga ragal borom bi tabaraka wa taala ñu tudd ca tuuti rek donte nag waxtaan wi wóorul woon a jëm ci côté boobu dara ndax dañ ne nooy def ba doon xaritoog yàlla loolu nag buñ ko waxee dëppoowut ak ñuy tudd loo xam ne day tiitloo nit ki waaye nag ngir nga mën a ragal borom bi foo jaar xam mbugalam nu mu toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne seen sawara wii muy sawara wu àdduna wii benn xaaj la ci juróom ñaar fukki xaaj ci sawara
sawara alaxira sawaru jahannama maanaam bële boo ko doon xool masalan bu doon ne degré bam tànge juróom-ñaar fukk la bii mooy moom boo ko doon comparé bi benn lay doon ci juróom-ñaar fukk kon da ngay mel ne bu ma la koy wax dama naan la boo jëlee suñ sawara wii bëgg koo comparé ak bële juróom-ñaar fukki sawara ngay dajale mu door a tolloog bële subhanallah kon bële moo gën a tàng fopp bii te bii buñ ko waxee mooy bi gën a tàng ci àdduna tey sawara biñ gën a xam fi degré sawara mën a yam tey fii ci àdduna loolu boo ko jëloon loola mooy tolloog benn ci juróom-ñaar fukk ci sawara yee sawaraw alaxira kon day yàlla nañ ci yàlla musal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni bu fekkoon ne dafa nekk ci jàkka ji téeméeri junni nit wala sax lu ko ëpp kenn ca waa sawara noyyi ci seen kaw maanaam bu noyyee loolu yi génn ci moom nee na dana leen lakk ñoom ñëpp la ilaha illallah noyyi kenn ci ñoom mën naa lakk téeméeri junni nit bu fekkoon ne dañoo dajaloo ci benn place moo tax mbugalu borom bi yàlla nañu ci yàlla musal mbugalum sawara dafa nekk sawaraw alaxir dafa nekk sawara woo xam ne dafa ñuul kukk nekkul ne dafa xonq comme suñ sawara wi Abu Hurayra moo ko wax jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne da ngeen a jàpp ne sawaraw alaxira dafa xonq comme suñ sawara wi xam nga sawara wi daa xonq buy tàkk da ngay gis ni muy xonq daal ne moo gën a ñuul goudron wala yu mel noonu maanaam day ñuul ba noonu lay mel nga xam ne boo ko gisee subhanallah yàlla nañu yàlla musal ca woowee sawara dafa sori maanaam sawaraw alaxira commencement bi ak fin ba xoolal nam toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne aw doj wu mag dañ koy sànni ci sawara muy daw juróom-ñaar fukki at te du àgg fa sawara wa yam ci suuf juróom-ñaar fukki at aw doj wu mag woo xam ne boo ko sànnee muy tàbbi ci biir sawara dana daw juróom-ñaar fukki at xam nga ne doj ñi muy dawee dafay gaaw trop dana daw juróom-ñaar fukki at te du àgg fa sawara wa yam yàlla nañu yàlla musal ci sawara looloo tax Abu Hurayra ne benn bis dañoo toogoon ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu jékki-jékki rek dégg ak kaddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni xam ngeen lii lan la ñu ne ko yàllaa ko yonentam day xam mu ne lii aw xeer la woo xam ne yàlla moo ko sànni ci sawara depuis juróom-ñaar fukki at léegi lay door a àgg ca dàtt ba maanaam fa sawara wayam hadis boobu al imam Muslim génne na ko yàlla nañu yàlla musal ci sawara lii nag ku ko xam mooy waral nga gaaw sori lépp loo xam ne dafay tax nit ki dugg sawara waaye nag dafay jaadu heure bu ñettilee dara ci sawara ba nit ki ragal lool nañ ko daal di gaaw nettali dara ci àjjana ndax mu daal di xemmeem ndax it mu daal di yaakaar borom bi ndax it mu xam ne kat lële yàlla tegalu ko fa ñam waa àjjana de ñii mooy la ko fa tegal waaye ñi jéem a topp di jéem a xaritoog borom bi kaay ma wax la li leen borom bi tabaaraka wa taala tegal ki gën a tuuti kër ca àjjana ka fa gën a ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Muusa alayhi salaam dafa laaj boromam ki gën a néew àjjana wàccuwaay lan lay am
borom bi daal di koy wax nee na benn waay la boo xam ne dafay dikk ginnaaw bi waa àjjana yépp duggee àjjana nga xam ne moom moo ci mujj dugg ñu ne ko duggal àjjana mu ne yow borom bi nit ñi jël nañ seeni wàccuwaay jël lañu war a am lépp mooy man amuma fi place fii kay fees na ñu ne ko ndax da nga gërëm ñu jox la lu toll ne nguuru benn buur ci buuri àdduna yi maanaam la muy am ci nguur mu ne loolu kay gërëm naa ko ñu ne ko am nga loolu ak lu ni tollaat ak lu ni tollaat ak lu ni tollaat ak lu ni tollaat ba mu ko waxee ba muy juróomi yoon mu ne borom bi loolu kay gërëm naa loolu kay doy na mu ne ko am nga lu toll noonu ak fukkamaat te am nga fi lépp loo xam ne sa bakkan bëgg na ko ak lépp loo xam ne lu rafet la ci sa bët rek am nga ko ba mu waxee loolu mu ne borom bi kan koy gërëm naa Moussa daat ne waa borom bi kon ka fa gën a kawe wàccuwaay suñ borom bi ne ko ñooñu nag ñooy ñi ma namm nag ñooy ñi nga xam ne nag maa jëmbat seen teraanga ci sama loxo nee na la mu leen fa tegal bët mësu koo gis nopp mësu koo dégg kenn musta xalaat ba àgg ca nee na mu daal di jàng aaya bi borom yonent bi ne falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yun nee na ko ñooñu kenn xamul la leen fa yàlla nëbbal ci loo xam ne day sedd xol yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp yàlla nañu yàlla def ay xaritam boole ñu ci ñi nga xam ne ñoo fay gën a kawe wàccuwaay subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk فارجعي